waaw di am mbégte parce que mbégte laa wax parce que yàlla moom dee la jëkk a bind ka dund te Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu gën fuuf ndigim yàlla jël na ko jël Seydi Hadji Malick jël maam borom Touba jël Seydina Limaamu bu Kunta Njaasaan kon keneen fu mu jël moom moo tax wax donc dañ siy kontaan si dogal bi mu dogal waaw di si am mbégte ndax fii ñun ñii yëpp duñ fi des metti na nag mettiwul waaw parce que ku dunda yenn aj rek si jamono ñu toll nii bonus la donc dañ koy ñaanal rek yàlla na ko yàlla yërëm waaw di ko jaale nag Sénégal gépp ndax Mbir Ndoye moom mooy li may wax rek ay soppeem sax ñoo ñu ko gën a bëgg waaw ku nekk ak may oo xam nga mais ñu ngi koy jaale ñëpp waaw vraiment. bi nga yeewoo suba ñu ne la tey sa maam wàññeeku na ban yëgee la. waaw non maire bi am nga ñun ñoo nekkoon ak moom 24 heures ñooy nekk donc ñun xam nga xam nañ ne koo xamante ne nii masul feebar yow bi nga dalee nekk ak moom ba léegi donc am na melokaan boo xamante ne bu ko kii da ngay xam ne signe la moo tax bu génnee àdduna du la bett waaw mais wax dëgg yàlla dem na si anam bu rafet daal macha allah moo tax du la metti xam nga parce que man laa metti parce que xam nga yàlla moo jël alalam waaw loolu la ka tey soppe yeeg xarit yëpp daanaka tey wéet nañ ñu gis ne compte bi di dem sans sa maam loolu na la nar a demee. waaw xam nga mooy li may rek xam nga ñun moom compte bi li taxoon ñu ubbi ko mooy que ne bu noon suñu coobare bopp sax duñ ko ubbi mais comme ay nit ñoo naan la defal lii ñu ubbi ko ñu gis ne Sénégal gépp dañ koy bëggee di ko ñaanal te mooy li may wax rek jullit leen la am mooy ñaan donc tey jii nii yàlla sax amaana moom moo def ne foog mu am compte parce que Mbir Ndoye mooy li may rek ay soppeem sax ñoo ñu ko gën a bëgg waaw te ñoo xamante ne gisuñu ko leen lay oo yëg-yëg bi ñuy am si moom sax duñ koy am si yow donc terewul buñ sentiré parce que ñun mooy li ñuy wax rek lépp lu ñuy def day naturel buñ sentiré dugal dañ koy dugal parce que ñun vidéo yi ñu yor yàlla def na xaaj bépp duggagul sax TikTok waaw donc terewul daal metti na nag mais dañ koy sant yàlla suñu borom rek waaw parce que yàlla moom li gën rek lay def. yéen kàddu moo la gën a remarqué si moom. waaw kàddu yi ma gën a remarqué mooy bi ma mujjee dugal TikTok rek parce que tey maire bi xam nga des fois sax day naax mais des fois da ngay toog ak moom mu wax joo xamante ne sax yow da ngay xam ne kii nii li muy wax nii peut-être am na lu nekk si moom wala yàlla joxaat naka xel moo xamante ne doo comprendre mooy bi mu naan maa ngi leen di sant di la ñaanal mooy vidéo bi ma mujjee dugal rek donc da ngay xam ne lii ay vidéo dénkaane la waaw ay vidéo dénkaane la donc tey boo wéetee toog di dégluwaat di nga si jàngat lu bëri waaw. tey ci biir jumaa ji